أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokki jullit yi ñuy teewlu bokki taalibe yi fu ngeen mën a nekk noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci at mu bees mi di ñaan yàlla mu boole ko ci at yi gën ci sunuy at ci sunu wàllu diine ak sunu wàll àdduna ñu am yéene yi ñëw ak bokki jullit yi tey ak bokki taalibe yi ci nettali benn xew-xew bu am solo ci taarix muy Karbala doonoon xew-xew bu amoon muy rayuk Sayyiduna Xuseyn mii satu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di doomi Fatima az-Zahra di doomi Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhuma mu mel ni jamono bu ne dañuy am yéene jël lenn ci njàngat yi lenn ci xew-xewi diine yi di ko jàngat waaye mu doon lool buñ ko jàngatee it am lu ñu ci war a jànge am lu ñu ci war a dégge mu bañ a doon rekk lu mel ni ay léeb ak i luppeen li ni ci jëkk leeral ci xew-xew boobu yi mooy ab xare la boo xam ni ab xeex la bopp doxutoon diggante jullit ak yéefar waaye fitna la ju sunu boroom def mu xewoon ci biir jullit yi ay jullit yu daan seede ni laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah ñoo def xew-xew bii mel ni kon am na lu nu ci war a jànge mu doon it xew-xew boo xam ni waxuma la sax bokku diine gi waaye bokku deret moo ci amaat ñu bëgg koo njàngat mu yaatu bu nu ko sunu borom maye danañu ci xamle mbokk gi dox diggante Xuseynu mi satu yonente bi te ñu rey ko ca Karbala ak Yazid mi doonoon buuru jullit yi ci jamono yooye te doon doomi Muawiya mbokk gi dox seen diggante danañu ko ci leeral it xamle kan mooy Xuseynu ak yan ngëneel la am leeralaal it cofeel gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ci moom moo mbokkam Xasan waaye danañ ci leeral it taxawaay bi Xuseynu amoon ci bi Xasan magam wàccee bàyyi xilaafa gi jaayante ak Muawiya moom yan taxawaay la ci amoon moom Xuseynu loolu lépp danañu ko leeral ci biir waxtaan wi insha allah danañ ci leeral it taxawaay bi Xuseynu amoon ci bi Muawiya demee ba bëgg ñu jaayante ak moom ngir ni Yazid doomam moo ko war a wuutu bu fi jógee Xuseynu taxawaay yi mu ci amoon moo ñeneen ña mu ko àndal danañu ko leeral ci biir waxtaan bi ak li doxoon digganteem ak Muawiya ci ay xew-xew Xuseynu taxawaay yi mu amoon gannaaw faatug Muawiya ba Yazid toog ñu jaayante ak moom mu doon xalifa yan taxawaay la Xuseynu amoon danañu ko leeral ci biir njàngat li insha allah ci biir loolu danañu ci waxaale bataaxel yi nga xam ni dafa jóge ca Koofa jëm si ci moom ñu di ko woo ak yabal gim yabal Muslim ibnu Xaqiil doomu baayam jooji ngir mu lijjanti loolu yi ñuy wax ba xam wér na wala déet
daanañ ci leeral dogu gi Xuseyn dogu ci dem Iraq ak taxawaay bi nga xam ni ay mbokkam ak i soppeem ak ñenn ci magi saxaaba yi taxaw nañ ko ci loolu yi ndax dëppoo nañu ci ak moom wala dëppoowuñ ci ak moom bu ñu noppee ci loolu nag danañ jàll ci dox gi mu dox ba àgg Karbala ak nañu ko fa reye mu doon shahid doon saïd radiyallahu anhu waaye bu loolu jàllee nag kon danañu andi it fayu gi ko yàlla fayul ci ay noonam te jaare ko ci ay nit jeexale leeral bisu Ashura bii mu xewoon li ci am ci ay ngëneel ak jullit yi taxawaay ban lañ war a taxaw ci xew-xew yu mel nii ak lan lañ ci war a jàngate ma wax ni guerre bi diggante Yazid ibnu Muawiya la doxoon Muawiya ibnu Abi Sufyaan Abu Sufyaan moo tudd Saxr ibnu Harb ibnu Umayya ibnu Abdi Shams ibnu Abdi Manaaf ibnu Qusay Muawiya di doomi Abi Sufyaan mi ngi jébbulu woon moom ak ndeyam Hind ak baayam Abu Sufyaan ca fatxu Makka bisu fatxu Makka jële nañu ci Muawiya mu wax ni maa ngi jébbulu woon ca bisub umratul qada waaye dama ko nëbboon sama baay ba ci bisu fatxu Makka bi mu jébbuloo ma doora yëgle sama jébbulu Muawiya doomi Abu Sufyaan la Abu Sufyaan kilifa la woon ci Qurayshin moo doonoon sax kilifa Qurayshin ginnaaw xew-xewu Badar doon kilifa buñ toppoon doon ku bari woon alal bi mu jébbuloo dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dama bëgg nga digal ma xeex ak yéefar yi ni ma doon xeexe ak jullit yi yonente bi ni ko waaw mu ni ko dama bëgg it Muawiya sama doom nga def ko mu di la bindal mu nekk ci ñii di la bindal wax yu gi na ci bokk mu ni ko waaw mu sàkku ci moom it ni ko dama bëgg nga denc sama doom ji ñu wax Izza te muy mbokkum Ummu Habiba dafa nekkoon ci ron yonente bi moo ko yoroon ci ay soxnaam la bokkoon Abu Sufyaan sàkk woon ci moom mu boole ci doom jooju jël ko waaye loolu yonente bi gàntal ko xamal ko ne ko dafa mën la nekk ndax mën a suñu boole ñaar ñu bokk benn baay ci ak buum bi ñu demee ba fatxu Shaam te Abu Bakar yabaloon Yazid doomu Abu Sufyaan mu àndoon ak rakkam jooju na Muawiya ñu dem ca futuhaat yooyu ba ñu fatxoo Shaam la Abu Bakar teg Yazid moomee ca Dimashq mu doon fa kilifa waaye bi fi Abu Bakar jógee bi fi magam jooju jógee Umar ibnu Xataab teg ko fa Usmaan wéyal nekk ko gi mu nekkoon foofa ca Dimashq moom Muawiya dolli ko sax yeneen dëkk bi Aliyu faloo ci xilaafa gi la ko ay nitam ñi ko jege xelal ni ko danga war a folli Muawiya mii ca Saam te teg fa ku ñuy wax Sahl ibnu Hunayf loolu moo waral Sayyiduna Aliyun folli woon na ko waaye folli ga jàllut ndax mbooloo mu bokk ci waa Saam dañoo tàmm Muawiya ba tax ñu wër ko takkutoo jàppalante ak moom fas yéene duñ ko bàyyi kon kooku mooy Yazid ibnu Muawiya ibnu Abi Sufyaan mi nga xam ni moo doonoon amirul mu'miniina ci jamono bi ñuy rey Xuseyn Xuseynu aku génnam ca Makka ak nan lañu ko rey kan mooy Xuseyn Xuseynu ibnu Ali ibnu Abi Talib la Abu Talib di doomi Abdul Muttalib di doomi Hashim di doomi Abdu Manaaf ibnu Qusay kon ay doomu bàyyi lañu rek ci boo xoolee ci wàllu mbokk gi Abu Talib mi wayjuru Ali
moo way juru yonente bi Abdullahi ñoo bokk ndey ak baay Xuseyn mooy sëtu yonente bi shahid ca Karbala di doomi soxna Fatimatu Zahra Xuseynu mi ngi gane àdduna ginnaaw Xasan magam Xasan mi ngi juddu ci ñetteelu atu gàddaay gi Xuseynu juddu ci ñeenteelu atu gàddaay gi am na lenn ci boroom xam-xam yi ñu wax ni seen diggante ak laab moo fi nekk ak moo fi dox ak diirub ëmb bi Xuseynu mi ngi juddu ci Shaabaan ci ñeenteelu atu gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ni ba mu ganee àdduna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defal li ñuy wax toqintal te mooy defal yeyi tàndarma logal ko ko ci gémmiñ gi yëngal ko ci loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defal tifli ci gémmiñ gi ñaanal ko tudde ko Xuseyn jële nañ ci Haani ibnu Haani mu jële ci Aliyun radiyallahu anhu mu wax ne Asan moo gën a niru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li tàmbulee ci dënn bi ba ci bopp bi waaye Useynu moo gën a niru yonente bi li tàmbulee ci dënn bi jëm suuf yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon leen lool ñoom ñaari sëtam yooyu imaam Ahmad nettali na jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni benn bis dana toog yonente bi ñëw fi nun bi muy ñëw mi ngi ànd ak Asan ak Xuseyn kenn ki mu tungoom ko ci mbaggum ndijooram ki ci des mu tungoom ko ci mbaggum càmmooñam yisaa mu geesu foon kii yisaa mu geesu foon kee ba agsi ci nun benn waay ni ko yonente bi ñii de dafa mel ni da nga leen a bëgg lool yonente bi la mu ca teg mooy ku leen bëgg rek bëgg na ma waaye ku leen bañit nag bañ na ma Tirmisi yu ba tey nettali na jële ci Abu Saïd al Ashaj mu jële ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu mu wax ni laaj nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kan ci sa waa kër moo la gënal mu wax ne Asan ak Xuseyn yonente bi daana def léeg-léeg mu ne wool leen ma leen mu woolu leen ñoom ñaar ñooñi bu ñëwee mu di leen fóon di leen taf ci boppam Anas wax na ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana romb ci kër néeg Fatima lu mat juróom benn weer bu mosaan génn di julli ji fajar bu fa rombee day wax ne assalaatu yaa ahlal bayti assalaa yaa ahlal bayti julli jot na yéen waa kër gi julli jot na yéen waa kër gi